أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yépp di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala defal leen tawfiix te di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. ñu ngi baal ñëpp àq itam di baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu boole ñu baal. ñu dellusiwaat ci sunu jotaay bi nga xam ne moom la ñuy amal alxamis ci jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy rijaalul xëy bi mooy nitu yàlla yi. tey nag ñu jël benn sang boo xam ne moom la ñuy wax acheikhu cheikh ahmadu rafaa yi. cheikh ahmadu rafaa yi wa kaana sayidan jalilan suufiyan aziman nabilan doonoon ab sang bu màgg, doonoon suufiyanke bu yëkkati ko daraja. yàlla mooñee woon ko ay jikko yu rafet muy makaarimal axlaaq. moom Cheikh Ahmadou Rafaa yi mu ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Ummu Ubayda ci Irak, ci côté Bagdad yooyu la nekkoon. Ummu Ubayda moo nekkoon côté Bagdad nekk ci biir Irak. mu ngi doon dund ci 5e siècle jamononte nag Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yi miñ xam. sunu borom itam joxoon na ko tariqa moo tudd tariqa ar rafaiya. ñi nga xam ne dañuy jàng téeri fiq yi bu ñuy jàng asmaaw yi borom asmaaw yi moom dana feeñal ne ci tariqa Cheikh Ahmadou Rafaa yi nii la bokkoon. tariqaam itam moom la ñuy wax al bataixiya ba tey itam moom la ñuy wax tariqa al ahmadiya danañ ko wax tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, waaye moom mi itam tariqa ahmadiya la. ci njëlbeenam moom Cheikh Ahmadou Rafaa yi ci la daje ku ñuy wax Abdul Malik al Qarnubi. Abdul Malik na ko awwalu ma aqulu laka yaa Ahmad awwalu ma aqulu lak multafitun laa yasil. mu ne ko yow Ahmad li ma lay njëkk a wax mooy kuy gestu du yegg. ne ko mu sakkikun laa yuflix, kuy sikk sàkka du am la mu bëgg. waman lam yaarif min waqtihi naqs fa kullu awqaatihi naqs. na ko képp koo xam ne nag xamut lay ak wàññiku ci jamono jam toll, kooku jamono lépp ak wàññiku la. daal di dem. Cheikh Ahmadou Rafaa yi téye kàddu googu lu mat at. Abdul Malik del siwaat mu ne ko dénk ma. mu ne ko maa aqbaxal jaxla bil albaa'i wal illatu bil atibaa'i wal jafaa'u bil ahibaa'i. mu ne ko amul lu gën a bon réer ci borom xel yi. maanaam réer de ci ñëpp la yéese, waaye ñi yàlla dénk xel mu ñor ci la gën a yéeseeti. ne ko wal xillatu bil atibaa yi, maanaam amul lu gën a bon feebar ci médecin yi. feebar de ci ñëpp la yéese, waaye ci médecin yi la gën a yéeseeti. ne ko wal jafaau bil ahibaa yi, bécc ngel itam mooy ñàkke kersa ci ñëpp la yéese, waaye nag bu la ko soppe defee ci lay gën a doyati waar. daal di dem. loolu nag boroom xam-xam yi nee nañ daf koo tënkal yoonu yàlla yépp rek, nga xam ne ci diir bu néew ci la Cheikh Ahmadou Rafaa yi dox daal di egg ci borom subhanahu wa taala. yàlla itam dénkoon ko ay qualité yu baax, ay jikko yu rafet. loolu sax bokk na ci li gën a tax ñu tànn ko ngir jàllale jaar-jaaram. benn bi muy taxamulul ada, beneen bi muy makaarimal axlaaq, maanaam supporter ay lor ak ay qualité yu baax, ay jikko yu baax. ndax yonent bi daa wax ne albirru xusnul xuluq, mbaax mooy rafet jikko, mooy jikko ju rafet. mbaax bu mbaax jeex daal mooy jikko ju rafet. Cheikh Ahmadou Rafaa yi mii nag daa doonoon ko am yërmande ci mbindeefi yàlla yi. te ñu yonent bi waxee ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, yàlla bi nekk ci asamaan si yërëm leen. feneen fa mu ne man laa yarham laa yurham, ku dul yërëm kenn du ko yërëm. moom mi nag yàlla defal ko mu jëmm ju bari yërmande. àggoon na sax ci di maanaam ñi nga xam ne yàlla daf leen a teg laago, mu leen di fóotal seeni yére, di leen peñal seeni karaw, di leen indil ñam, di lekkandoo ak ñoom, di sàkku ci ñoom ñaan.
di leen wax ne yéen ñii de siyaare leen lu war la doon sax lu ñu sopp. am na bis mu romb ak gone gi daal di laaj gone gi na ko yow la kan man ant gone gi ko ish fudul maanaam sa caaxaan yi bàyyil sa caaxaan yi yow daal yaa bari caaxaan rek. Seex Ahmadu Rafaa yuy téye kàddu di ko bantu di jooy di wax naan addabta nii yaa wala di yow sama doom yar nga ma yow sama doom yar nga ma. daana wéet itam di xalaat boromam ci màggaayu yàlla jalla jalaaluhu sunu borom itam di jëflante moom ci tajalliyaat ar-rabbaaniya yi ba mujj daal di seey doon am ndox fi mu toog nga xam day dem ba doon ak pàkk ndox. nee nañ yàlla ci boppam moo ko daan dabaatal ci yërmandeem di ko dajalewaat ndànk par ndànk ba mu delluwaat ci jëmmam nga xam ne bu ma saana dellusiwaat day wax mbooloo mi mu àndal na leen lawlaa lutfullaahi maa uttu ilaykum bu dul woon ak ñeewantu yàlla ak yërmandeem duma dellusiwaat ci yéen. loolu nag noonu la ko sëñ Sam Mbaye itam nettali noonu itam ni lañ ko gisee ci téere bi. moom Seex Ahmadu Rafaa yi bu ma saana dégg nit ku tawat ci ab dëkk lu dëkk ba sori sori donte da koy dox ñaari fan sax dellusiwaat dana dox dem seeti ko. àggoon na sax ci di génn ba ci digg yoon wa fa silmaxa yi di jaar mu fay taxaw di leen xaar bu ñu dikkee mu téye ci seen loxo di leen wommat bañ àgg fañ jëm. nga xam ne bu mësaane gis am màggat nii rek day ànd ak moom yóbbu ko ba ca këram di dénk ay njabootam naan leen na ngeen ko fonk te teral ko. ne leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne man akrama daa saybatin musliman saqarallaahu lahu man yukrimu hinda shaybati. na leen yonent bi day wax ne ku teral am màggat moo xam ne jullit la bu nekkee mag suñ borom dana ko tàggatal ku koy teral moom itam. nga xam ne bu mësaana jógee ci ab tukki bu dikkee ba jub si dëkk bi nga xam ne fa la dëkkoon muy Ummu Ubayda googu day takk ndiggam ba mu dëgër dal di génne ak buum boo xam ne daf ko daan denc ci saagam ci gafagaam dal di dem taxal matt mu bari yenn ko ci boppam. bu ko ñim àndal ci yàlla gisee muy taalibe mi ñoom itam dañuy daal di dem taxal matt mu bari ëndaale. bu dikkee ci dëkk bi mu doon matt mu bari mu di ko séddalee jitim ñi. jitim mooy jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo noppalu di ko séddale jigéen ñooñu ak miskin yi ak laago yi ak gumba yi ak mag ñi. am na bis itam ñu wax ne dafa am benn kalbu benn maanaam xaj daal lañ ko mën a tuddee boo xam ne daa nekkoon ci dëkk ba Ummu Ubayda suñ borom tegoon ko ak ràmm nag nit ñi seexlu woon ko fu mu dugg rek ñu daal di koy dàq fu mu dem rek ñu dàq ko. Seex Ahmadu Rafaa yi daal di koy gis daal di jël xaj bi génn ak moom dëkk bi dem ba ca àll ba mu samp fa benn tànt di ko jox muy lekk di ko jox muy naan di ko diwal yaram ba mu am ñeent fukki fan di ko diwal yaramam ba mu am ñeent fukki fan. xaj bi daal di wér mu tàngal am ndox daal di koy sange ngir micro bi daal di daj moom. nga xam ne bi mu dellusiwaatee ci dëkk bi ñoom ñëpp dañ ko doon wax naan ko ataatani bi haadal kalbi haadal i'tinaa kulla ndax da ngay sonne ci xaj bi ndax da ngay sonn ci xaj bi coono yi yëpp. mooy leen waaw ndax damay ragal ëllëg yawmal xiyaam suñu borom jàppi ma ko. daal di may laaj amma indaka rahmatun li haadal kalbi xanaa amu woon benn yërmande ci xaj bi xanaa ragaloo woon ma nattoo la li ma nattoo xaj bi. am na bis itam mu toog fi mu toog benn muus daal di dikk rek daal di dugg ci loxo mbubb mi daal di nelaw. waxtu julli jot waaye Seex Ahmadu Rafaa yi loxo mbubb mi ci boppam la dagg. Seex Ahmadu Rafaa yi loxo mbubb mi la dagg daal di tëral muus bi ndànk muy nelaw. mu dem julli ji ba delsi fekk muus mi daal di yeewu mu jël lam daggoon daal di koy daaxaat ci yére bi ci loxo mbubb mi daal di koy cay ñawaat daal di wax ne maa taxayyara soppiku de dara soppiku ci. am na bis boo xam ne bis bu sedd la woon mu jàpp daal di tàllal loxoom lu yàgg yëngatu ko
ki nga xam ne moo daan nodd ci jàkka ji muy Yaqub daal di dikk rek daal di koy nuyu fóon loxo bi noonu sujjootal ko mooy comme ni ñuy def rek si Ahmadu Rafahi na ko ay Yaqub sawasta ala hadihi daifa na ko Yaqub yàqal nga mbindeefu yàlla mu doyee di nii Yaqub na ko lan la mu ne ko xanaa benn yoo boo xam ne da doon lekk wërsëgam ci sama loxo yow mii la gis rek daal di daw. daana wax sax ne man de yoonu yàlla yëpp soobu naa ko waaye gisuma yoon wu gën a gaaw toroxlu ak mokk-mokklu ak damm-dammlu comme noonu ko sëñ bi doon nettali ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yi. kon yooyu ay jikko yu baax la muy jikko yërmande. naka noonu itam Cheikh Ahmadou Rafahi yi daawut fayantoo lu ñaaw maanaam lu ko waay mës a def ak lu mu métti mit lu mu doy waar day jéllale daal di koy jéggal. loolu am na ci ay nettali yu bari xëy na dañ ciy jël tuuti rek ndax mu bañ a gudd. nee nañ am na bis mu dajeek benn mbooloo ci mbooloo yoo xam ne ñu ngi aju woon ci këri sufiyanke yi comme niñ ko xamee nii rek nga xam ne fiiraangi gi dox ci këri sëriñ si. mu romb am mbooloo moo xam ne ci ñooñu lañ ñu di ko saaga ak di ko xas di ko wax naan ko yaa axwar yaa dajjaal yaa man yastaxillu al muharramat yaa man yubaddilu al quraan yaa mulxat yaa kalb. waaw naan ko yaa axwar yow patt bët bi yaa dajjaal yow mi nga xam ne yaay masiixu dajjaal. xam nga axwar moom doonut woon sax patt bët waaye ñoom ñoo mën a tooñ rek di ko wooye masiixu dajjaal. naan ko yow mi nga xam ne yaay daganal yi yàlla xaraamal yow mi nga xam ne yaay tabdil alquran di ko taxrif di wëlbati aay yi yaa mul xat yow ku weddi yàlla ki yow yàlla bi. naan ko yaa kalbu yow xaj bi. waaw noonu lañ ko mën a tuddee daal. loolu sëñ bi di wax naan daam yoo xam ne maanaam gone yee koy xam mag ñee koy xam daal gone yi duñ ko xam. ak itam di wax naan alxuraan tudd na kalbu ak mbaam xuux ak yeneen yi ca des. waaw alxuraan lépp lu tudd rek mënees na ko wax waaye ñoom kàddu yi lañ ko doon wax. bu ko defee buñ ko waxaan Seydina Cheikh Ahmadou Rafahi yi day daal di wuñ ab boppam di leen wax naan leen yéen samay sang ijaalu xubaydakum fi xillin wutal leen seen jaam bi solution rek wutal leen seen jaam bi solution. commencé di fóon seeni loxo ñoom di leen sujjootal noonu di fóon seeni tànk di leen wax naan leen irdaw anni gërëm leen ma wasilmukum yasxuni seenu yéwén de xaj naa ci seenu mbaax xaj naa ci. waaye loolu biñ ci amee ab diir ba nga xamee ne mënaluñ ko dara ci lañ koy wax naan ko maara ay naa xottu faqiran mislik yow de sufiyanke bu mel ni yow mosuñu koo gis ndax yow lii lépp da nga koy supporté te doo soppiku. mu naan leen dara xewut de lépp jàmm la ndax lii lépp seen barke la ak seenu xet gu neex ak seenu mbaax. am na bis ku ñuy wax Ibrahima al-Basatiyu daal di koy envoyé ab lettre boo xam ne daal da cee bindoon ay xas yu ñaaw daal di koy jox ndaw na ko demal nga jox ko Cheikh Ahmadou Rafahi yi. bi mu dikkee Cheikh Ahmadou Rafahi yi na ko jàng ko mu jàng lettre bi naan ko ay axwar ay dajjal ay mubtadi yaa man jamaa bayna rijaali wan nisaa xatta dakara al kalbu ibnul kalbu. naan ko ay maanaam patt bët bi yow masiixu dajjal yow mi nga xam ne yaay fent di boole ci diine yi yàlla ji lu ci bokkut yow mi boole góor ñi ak jigéen ñi. àgg sax ci naan ko yow maanaam yow xaj bi doomi xaj bi. daal di wax ay mbir yu bari rek yoo xam ne jàpp ne mën na koo merloo. bi ndaw li noppee Cheikh Ahmadou Rafahi yi daa jël lettre bi jàngaat ko daal di wax ne sadaqa fi ma qaal moom de li mu wax dëgg la yàlla na ko yàlla fay ci man aw yiw. daal di wax ne fa lastu ubali min zamanin bi ribatin isa kuntu xindallaahi xayru muribi. daal di wax ne jamono de lu mu indi sikk du ma ko faale su fekkee yàlla moom sikkuma rek. daal di bind ab tontu bataaxal boo xam ne day tontu Ibrahima moomu. daal di wax ndaw li na ko bismillah bindal min haada laash wa xaymit ila sayidi alseyx Ibrahima albasati amma qawluka alladi dakarta fa inna allaha taala xalaqani kama shaa wa askunu fi ma shaa.
wa inni uridu min sadaqatikum an tadhu lii wala tuxallini min xillika wa xilmik. lettre bi lii la ci bind, mooy lettre bi de mu ngi bàyyi ko ci jaam bu ñàkk solo Allaash ku doyadi. Uxaymit mu ngi bàyyi ko ci Asi Ahmad nga xam ne waxut sax Ahmad waaye Uxaymit la wax Asi Ahmad tuutal boppam. ila sayidi jëm ci sama sang nga xam ne moom ki muy bind lettre sax da koy màggal. as-sayx sëriñ ba Ibrahima albasati yi. lettre bi daal mu ngi bàyyi ko ci jaam bu doyadi Asi Ahmad jëm ci sama sang sëriñ bi Ibrahima. na ko nag ginnaaw loolu li nga wax dégg naa ko, waaye nag da ngay xam ne yàlla ci boppam rek moo mu binde te mu ko neexe, te damay dëkk fi mu neex yàlla rek. waaw li neex yàlla daal ci laa mën a nekk. ne ko nag maa ngi sàkku ngeen sarax ma ci seeni ñaan, maa ngi sàkku ci yéen ngeen sarax ma seeni ñaan te bu leen ma bàyyi ci seenu mbaax ak seenu lewet. waaye lettre boobu bu mu agsee ci ki nga xam ne mooy Ibrahima albasati yu dañoo wax ne dafa gëlëm, nga xam ne daa gëlëm rek dem, kenn xamul sax fan la dem fa. kon ñu mottali ko ci beneen kii bi. moom Cheikh Ahmadou Rafahi yi bu ab murit bu aju ci moom masaana def dara te yeneen nit ñi nga xam ne dañoo aju ci yeneen tarixa yi, yeneen sufiyanke yi bëgg a dóor murit boobu, day àbbu murit bi ay yéreem daal di koy sol, dem ba fu murit bi war a tëdd mu daal di fay tëdd. nga xam ne buñ dikkee indi seeni kàjj ak seeni dóor ak waaw daal di koy dóor a dóor ba seen xol sedd, bu ko defee mu soog a génn nag ci seen biir. buñ ko gisee nag daal di yéemu, mooy leen maakaana illal xayra, maanaam lu baax rek, yiw rek moo xew, dara xewut lu dul jàmm, ndax yéen da ngeen ñëw fàggul aw yiw rek. bu ko defee ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko doon dóor dañuy wax lenn ci ñoom di wax naan taallamu haadihi al axlaaq, jàng leen jikko yu rafet yi, jàng leen ci kii jikko yu rafet yi. am na benn bis mu toog ak ay taalibe moom si Ahmadou Rafahi daal di wax ne man raa fi Uxaymit minkum ayban fal yuallimhu bi. daal di wax ne képp koo xam ne gis na ci Uxaymit mii Asi Ahmad sii benn ayib rek na ko ko wax, na ko ko xamal. ci noonu rek am benn jëmm ju jug daal di koy wax ne ko yaa sayidi fii ka xaybun azim, na ko yow sama sang bi maanaam ayib ju màgg ngi ci yow, ayib ju màgg ngi ci yow. mu ne ko lan la yow sama mbokk? mu ne ko xanaa kaw nu mislina min asxaabik, mooy sama kalaas kii bokk ci say àndandoo, sama kalaas kii bokk ci say àndandoo, sama kalaas kii bokk ci say taalibe. maanaam tey bu ma ko doon misaal ci ku sell ki dama naan ko daal maanaam yow ni ngay soddee ci ñun ci biir ak ci biti, bu ñu toogee nga waxtaan ci yàlla ba ñu mel ni ay malaayika, bu ñu génnee rek daal di soppikuwaat. loolu daal mooy sa natt. waaw sama kalaas gii nag laa bëgg a wax. taalibe bi nag waxin wu mel nii la waxee ak Cheikh Ahmadou Rafahi yi. bi mu ko waxee nag mbooloo ma fa nekkoon ñoom ñëpp di jooy, ñii di xaacu, ñii di maanaam yëkkat, ñii di yuuxu ca kaw ndeysaan. Cheikh Ahmadou Rafahi yi itam daal di jooy àndandoog ñoom ci seeni jooy, di leen wax naan ana xaadimukum ana doonukum, man de seen bindaan laa, man maa leen yées sax, man seen bindaan laa, man maa leen yées sax. am na jenn jëmm joo xam ne da daan diingat Cheikh Ahmadou Rafahi yi lu bari te bokkoon ak moom benn dëkk, nga xam ne ci dëkkaani ndaw yooyu la dëkkoon. waaye saa bu masaana tase ku bokk ci Cheikh Ahmadou Rafahi yi rek dana ko bokkal ab lettre jox ko, te lettre bi wax yu ñàkk solo la ci bind, mooy ay almulxat, ay baatiliin, ay zindiq. di ko wax naan ko yow yàlla bi, yow ku wedd yàlla ki, yow nituk neen ki, yow mi nga xam ne yaay feeñal ak jullit di nëbb ak kéefur, zindiq, ak xeeti wax yu ñaaw yu bon yooyu rek. waaye bu lettre bi masaana agsi rek Cheikh Ahmadou Rafahi yi danaan wax na dëgg daal di jël ndaw li nga xam ne moom la joxoon lettre ki daal di koy neexal jox ko xaalis, na ko yàlla na la yàlla fay ci man aw yiw, ndax yow de sabab nga rek ngir ma mën a fàggu tiyaaba. kooku itam loolu mu sax ci rek, moom ku mu dajeel rek daal di lay jox ab lettre. Cheikh Ahmadou Rafahi yi itam di jëflanteeg moom ci nii rek. bi mu demee ba mu yàgg nag waa ji daal di yéemu, daal di jug nag na day dem ci Cheikh Ahmadou Rafahi yi. bi mu dikkee ba jub si ci dëkk bi ci la daal di wuññi boppam
lim tërax laa yowoon mooy maanaam lim soloon ci tubéy ji noonu rek da koo jël takk ko ci digg li waaw am ku ko gis daal di koy jàpp indi ko ci Cheikh Ahmadou Rafahi yi bi mu dikkee Cheikh Ahmadou Rafahi yi ne ko waa lu xew lan moo waral nga def lii mu ne ko xanaa sama jëf Cheikh Ahmadou Rafahi yi ne ko maakaane illal xayra maanaam jàmm rek a xew dara xewut yow sama bokk kooku itam daal di jaayanteeg moom bokk ci ay taalibeem ba ni muy faatoo ci mbaaxam googu ak yërmandeeb jooju ak jikkoom yu rafet yooyu ci la doon waxe ne laa yaxsulu lil abdi safaau sadri xatta laa yabqa fihi shay'un min al xubsi laa li aduwin wala li sadiqin wala li ahadin min xalqillahi azza wa jalla nee na jaam bi du àgg ci ak mbaax maanaam jaam bi du am li ñuy wax safaau sadri mooy xol bu set dënn bu sell lu dul ne daa dem a dem ba nga xam ne xolam ba ëmbatu ci dara ci ak mbon wala ci yéene ju bon joo xam ne du ko yéeneti kenn ci mbindeef yàlla yi moo xam muy ab noonam wala ab xaritam wala kenn ci mbindeef yàlla yi dootu la ëmbalati lu bon ne foofu nag bu fa nit ki àggee maanaam njaay àll yi mooy xeeti rabi àll yi dañ koy wéttalikoo ci seeni gol ci seeni got picc yi itam dañ koy wéttalikoo ci seeni tàgg dootuñu ko dawati nee na foofa itam fala bindub rëddub xaa ak miim di leere ci nit ki xaa ak miim xaa miim allahu alam bi muraadihi yàlla xam lam ci nam ak ñam ko xamal Cheikh Ahmadou Rafahi yi ba ni muy faatoo rek li nga xam ne moo ko yóbbu rek mooy yërëm bindeef yi ndax Yaqub al-Xaadim radiyallahu anhu da doon wax ne bi Cheikh Ahmadou Rafahi yu tawatee tawatu ndee daal tawat gi nga xam ne moo ko yóbbu moom Yaqub daa dikk ne ko tajallal farus fi hadihi al marra daa mel ni seet bi de taaru na ci bii la yoon ci yoon wi maanaam waxtu wi jot na daal mu ne ko waaw Yaqub na ko lu tax mu ne ko ndax dafa am ay mbir yoo xam ne daa naroon a xew ñu jënde ko ruu yi ne ko loolu ni mu demee mooy daa am benn balaa benn natt musiba mu màgg mu jëm si ci woon ci mbindeef yi ma supporteel leen ko daal di koy jënde ci yàlla li nga xam ne moo des ci sama dund sun borom nangul ma ko nga xam ne li desoon ci ak dundam la jënde balaa bi nga xam ne ci biir tawat jooju daan jël xar kanamam bii ak bejjaaw bi di ko riix ci suuf si ba mu taq rib muy jooy di wax suñu borom naan ko alxafu yàlla jéggal ma di wax yàlla naan ko allahumma ij'alni saqfal balaa'i an haa'ulaa'i xalqi yàlla nag ma def ma nekk xaddu balaa ci yooyu la mbindeef ci mbindeef yi xaddu balaa ci mbindeef yi maanaam xadd boo téenee ci sa néeg mooy seng bi ngay jàkkaarlool ci kaw rek wala bu dee comme terrasse yi mooy li ngay jàkkaarlool ci kaw noonu nga xam ne mooy dox sa digganteeg naaj bi mooy dox sa digganteeg ngelaw li ak lu bari moo la ciy musal moom nag xadd boobu la doon ñaan suñu borom ngir yàlla def ko ci digganteem ak mbindeef yi ba nga xam ne lépp lu jëm ci mbindeef yi rek ci kawam lay dal. Cheikh Ahmadou Rafahi yi mu ngi faatu bisub alxamis waxtu tisbaar fukki fan ak ñaar ci jumaadal ula atum juróomi téeméer ak juróom ñaar fukki ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon bés bu màgg baat bi mujj wax mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam soog a dog ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ku sell gi xam naa wax ji nag xaw naa gaaw waaye dama doon bañ audio bi gudd moo tax tabarakallah ñu ngi jéggalu ñëpp. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات
نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع